أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi teew fii ak ñi teew ànd ak noonu ci seeni xel ak seen xol xarala gi boole la bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte ci àndaat ak yéen jataay bi muy jataayu xam-xam. ñu ñëwoon tey amoon yéene waxtaan ci lu am solo ci àdduna rawatina ci ab jullit, rawatina ci yoonu murit, muy ay teggin ak solo si mu am, ay teggin ak solo si mu am ci yoonu Sëriñ Tuuba, yoonu murit. waaye man damay wax ni solo si mu am ci àdduna bépp, rawatina ci ab jullit, rawatina ci ab murit. waaw noonu lañ koy mën a tudde ndax murit mooy jullit bu dolliku bu dolli lu bare bare bu jàll. murit mooy jullit boo xam ni dara ñoru ko lu dul ngërëmul yàlla. kon kooku lu ñu ni ñor na ci jullit yépp, moom mi nga xam ni bàyyi na bëgg-bëggi boppam, bàyyi jëme boppam, bàyyi lépp lu dul ngërëmul yàlla, kooku la gën a te ñor ci moom. ndax ngërëmul yàlla mooy li gën a kawe ci lu nit war a sàkk. suñu borom moo jox ci alxuraan ni wa ridwaanu minallaahi akbar. jëmm ji nga xam nag dafa jóg dëgmal lool yi muy ngërëmul yàlla lool yi, kooku la ñuy wooye ab murit. te sunu borom saxal ci alxuraan di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fexeel ba ñooñi bu leen dàkku, bu leen dàq. wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduna wajha. ni ko mbooloo moom nga xam ne dañuy jaamu seen borom ci suba yi ak ci ngoon yi te bëgguñu ci lu dul ngërëmam, fexeel ba bu leen dàkku ci say jataay. waaye dolliwaate ni ko del muñ sax ci di jataayoo ak ñoom. wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. ni ko na nga téye sax sa bopp, na nga muñ ngir di jataayoo ak ñoo ñi nga xam ni dañoo sax ci jaamukaayu yàlla yi guddi suba ak ngoon te bëgguñu lu dul ngërëmul yàlla. kon buñ waxee solo si ab yar, solo si ay teggin am ci yoonu murit, damay wax ni solo si ab yar am ci nit, rawatina ab jullit, rawatina ab murit. te ab murit bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xam ne dafa jóg dëgmal ngërëmul yàlla. kon li ma jublu rek mooy ak murit bu ñu ko waxee tekkiwut rek askanoo ci kuréel sàngam mbaa kuréel sàngam, waaye li muy tekki mooy jullit dëgg bu caaxaanu ci lim nekk. kon xaqiiqa la bu sax ci alxuraan. waaye dadi Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee dafa yeesal bëgg ngërëmul yàlla ci xoli nit ñi. ña ko jëkk a nangu topp si ko ñu di leen wooye ay murit. kon li tax mu doon alal ci ñoom
mooy dafa yeesal bëgg ngërëmul yàlla ci xoli nit ñi ña ko jëkk a wuy si ñu di leen wooye ay murit noonu rek la demee kon murit mooy jullit bi nga xam ne ku dëggu la fi imaanihi dëggu fi islaamihi dëggu it fi ihsaanihi boole ñetti martaba yépp dara ñoratu ko